fii tey ci Baramundi nag ñu fas yéene def soirée bu exceptionnelle ak moom kooku nañu naan l'enfant chéri de la ville de Rufisque waaye kooku tamit lañu naan l'enfant chéri de la ville de Bargny kooku mooy góoru Maam Fatou sama xarit ah jigéenu Maam Fatou sama jigéen Maam Fatou maa ngi lay nuyu kooku mooy jigéenu Momo Dieng. Alors mesdames et messieurs, sans plus tarder, nous allons accueillir ce soir encore une fois de plus l'homme qui nous vient de Bargny borom fukki penc ak ñaar kooku moo xew ci jamono di xale bu mën a woy macha allah di sama rakk yàlla ko yàlla defal jàmm ah góor lu di Mbàkke yegg si na kooku mooy Momo Dieng Sala joroma jigéen. Mesdames et messieurs, nous vous laissons avec ce Cristiano Ronaldo de la musique sénégalaise Momo Dieng. Cey c'est parti. Avec ma facile de la vieille cité, c'est parti. Ma jóge Côte d'Ivoire ku ma gàññi Côte d'Ivoire sala nangal sama. Ewaay rom na la penda bor kàcc ko degal Malick ya sama metti sinam nga so saay maka digen baay jëri digen baay fàtte na jëri fital maga neex yaay borom Ndakaaru jaay li la dogal ginnaaw Sweden ca Canada borom Ndakaaru jaay borom jaay jom sangoma borom fukki fecc ak ñaar alaaji jugaay baaya day ngo maam mi looray maama Ndakaaru jaay wala yaay borom This is Montu. yegsi na jëy dafa mel ni daf la neex nga may mi seetloo dafa mel ni daf la neex nga may jooyloo waaw ci dëgg faale woo maa yow yëguloo maa yi li bon nga ni ma li bon benn xale bu ma fi noppoon mu jaral ma dox guddi lépp lu ma am jaay ko crédit ndeke soo bëggee yiw soo bëggee dangi mi seen ay dangi mi seen waaw manuma daw mi seen waaw ni dangi mi seen every day man ci téléphone bi gaañi nii dañ ma mere yi tax nga ñépp bàyyi ma pakku nii na xam ni tuma yi waaye lu ci mën a waxi buy su ma mbëggeel laa ci xool dañu war a xam ne yow manuma ko jaay neex dama ko bëgg waaw manuma daw mi seer yow man dama bëggay waaw manuma daw mi seer ni dama bëgg bëggeel sax bu lu jege ni soo mi tuun danga koy fawee lépp luy sàkk ne daal keneen na nga toog mu jaral xoolu ne waaw foo ma sori la ndax nga man
ni dëngi misère ay bageloo ci asal dafa mel ni daf la ne dafa mel ni daf la ne dami misère mooya waaw dafa mel ni daf la neex nga may jooyloo a ci dëgg faale woo maa yow yiw yëguloo maa yi démb ñu ngi war a gisee nga dem ànd ak keneen ay foo ma yónni ma dem teewul nga may misère non andi sa su guddi jotee ba ma sangoo su biiro kooñee bëgg du say semi li efraga basa yu la neexee may boy nga bëgg say a ci dëgg faale woo maa yow yow yëguloo maa yow bi bëggeel ku mu jaral taalal téléphone man de jaral na ma woy ndax bëggeel neex na bëggeel ku mu jaral na nga tàcc man de jaral na ma woy ndax bëggeel neex na sabbi la ma bind di match ko fi waat sama yaa ngi rukkoon buntu kar ba foofu yi neex na démb ñu ngi war a gisee nga dem ànd ak keneen yaa ngi may saaga ne moom te ñi ma bëgg ak bëri lool dafa mel ni daf la neex nga may jooyloo di saa su guddi jotee ba ma sangoo su biiro kooñee ba tax na alal lu ko sàggan ni ko farloo fi mujjee waaw wallaay du ko defati basay dootoo ko defati yow basay ba tax na alal lu ko sàggan mam fatu alal lu ko sàggan ni ko farloo fi mujjee wo wo woy naa la wallaay du ko defati basay dootoo ko defati yow basay
jege yi xamoo woon ki ma doon waaye ba mën sore ngay soog a xam man maay kan ana lu ko sàggan ni ko farloo koy mujji mam faatu way naa la wallaay du ko defati Fatou Seye dootu ko defati yow Fatou Seye ba ma li jege yi yow xamoo woon ki ma doon ma man la sore ngay soog a xam man maay kan ba ma ko jege mam faatu xamoo woon ki ma doon ma man la sore ngay soog a xam man maay kan ana lu ko sàkk ni ko farloo koy mujji mam faatu na mo naa la wallaay du ko defati Fatou Seye dootu ko defati yow Fatou Seye ni foo koy jëleeti yow ku la bëgg ni man foo koy jëleeti ci ku la na ni man foo koy jëleeti andi saan ku la bëgg du la neex foo koy jëleeti ana lu ko sàkk ci ku farloo ki mujjee ni foo koy jëleeti yow ku la bëgg ni man foo koy jëleeti yow ku la na bi ni man foo koy jëleeti andi saan ku la bëgg du la neex foo koy jëleeti ana lu ko sàkkan sàkkan yow ku farloo ki mujjee wallaay du ko defati Fatou Seye du ko defati yow Fatou Seye bilay ci na dox na dox na dox na dox na dox na dox bi ko fi sàkkan ñu dem man yëkkati loxo ca kaw yëkkati loxo ca kaw yow xale bu góor bu ci sàkkan ñu dem man aj leen loxo xale bu góor bu ci sàkkan ñu dem man aj leen loxo xale bu jigéen bu ci sàkkan ñu dem man aj leen loxo yow bul sàggan na dox na dox na dox na dox na dox na dox xale bi bul sàggan waaw na dox na dox na dox na dox na dox na dox ndax fii ku fi sàggan ba kii nga gën a bëgg dem wàcc nga fi fat sa sama doom ji di nga réccu andey saan matt sa baaraam wi cax ba tax na tey ana lu ko sàggan yow ku farloo ki mujjee no dox no dox no dox no dox no dox no dox
wóolu naa leen na dox na dox na dox na dox di jub sama doom man fonk naa leen na dox na dox na dox na dox bokk di Fatou Sarr man wóolu naa leen na dox na dox na dox na dox na dox na dox ndax fii ku fi sàggan ba kii nga gën a bëgg dem wàcc la fii di samba jaara may ni di di réccu maasaan màtt sa baaraam yu cax ba tax na tey ala lu ku sàggan maasaan sama waay ku farloo kii mujjee salaamaaleykum salaamaaleykum borom Moundou